ci biir salon wu monsieur le curé ci lañu capitaine de gendarmerie bi ak ki toftalu ci moom ñëw fekk ñu ci biir salon ne ñu daf ñoo soxla ma ne ko capitaine génnal nga dem xaar ci biti ndax li ngay def du teggin ci république bi ñu nekk te yow biir na la ni bari na kër kilifa diina goo xam ne su doon foofu laa nekk sa fit mayu la nga ñëw fekk ma ci biir salon am naan dag maa soxla donc boo ma soxlee demal nga taxaw ci biti ba ma pare li may def bu ma génnee dinaa wax ak yow bi ñu paree génn wéet ak moom mu ne moom dafa am réquisition préfet boo xam ne dañ ko ne man awma sañ-sañ ci li may def ñu ne ko war ñu réquisition bi comme dama ànd ak maître Tall te muy avocat te bokk ci département bi ñu laaj ko réquisition bi mu génne réquisition bi won ñu préfet bind ci ni lim leen sant mooy nañu doxal ordre nañ ko rétablir mooy nañu fexe ba am maintien de l'ordre d'abord mooy fexe ba ñu fexe ba dal am su loolu amul it nañ ko rétablir l'ordre mooy su dee dem na ba dal amul nañu delloo ci dal gi ne leen nag loolu mu leen sant mu ngi daw bis ni ki tey nga xam ne moom laa commencé sama tournée bi ba keroog ma koy jeexal incha allah muy le 23 ma ne ko capitaine man lii gisuma lu ko fi jar ndax man gisuma lu fi perturber ordre bi ma ñëwee dëggu ci dëkk bi ba léegi imam laa seeti jóge ci imam ñëw seeti monsieur le curé te su ma jógee fii ñu toogal fii xalif général des mourides lay seeti bu ma jógee foofu am na ay mbokk yu nekk fi ma seeti leen bu ma ci paree dinaa dem fële ca quai de pêche bi ci port ba man gis ma lu fi andi perturbation mu ne ma waaw attroupement dafa am fii ci buntu jàngu bi ma ne ko su attroupement bi man daanaka kenn dégguma ma woo kenn ne ko génnal yàllaa def nag ma ne ko yow capitaine su ma ñëwoon seet si la sa kër mun naa ñëw gaare oto dugg man dong waaye balaa may génn attroupement dina am foofu waa koñ bi bu ñu yéegee ni Ousmane Sonko ngi fi ñu bari dinañ génn ñëw taxaw loolu nag yàllaa ko def mënuma ci dara yàllaa ko def dama ko koy sante ndax du sama mérite man soxlawuma organiser ay film ak ay théâtre ci VDN bi di génne ay nit taxaw pour ñu waxal ma yàllaa ma may loolu su ma génnoon taxaw fii léegi ci buntu kër gi koñ bi fees del dama koy sante yàlla waaye man woowuma kenn ne ko génnal ma ne ko démb bi may def sama live Dakar dégg nga bi may wax ak nit ñi nee naa leen ñëw ma meeting ñëw ma campagne électorale defuma karawaan waaye nag su ma duggee ci dëkk waa dëkk ba yépp daje ci penc bi ne dañ may teeru loolu moom gannaaw yàlla kenn mënu ci dara ñu génnee ci noonu jóge ci curé bi di dem ci balaa ñuy dem d'ailleurs ci ñi toogal foofu communauté mouride ñi ngi doon jàdd pour seeti dégg nga maam quartier traditionnel Joal bi ñoom ñoo ne woon nañu ñëw seet si leen ci fi nga xam ne mooy fi ñuy daje def grand place yooyu sax yu ci bëri gis ngeen ko ci live bi ñu dem foofu nuyonteeg ñoom gis lu toll lu kenn xamul ci ay alkaati ci biir dëkk bi seeni camion seeni pick-up lu nekk ñu jëlee ko Ndakaaru andi waaye bi ñu génnee foofu ba dem ci 3e étape bi wala 4e étape bi dugg ci biir jumaa ji di nuyonteeg kilifa ya ci lañu commencé ñoom di sànni ay lacrymogène ci biti muy lu ñaawa